waaw Adja loolu man je pense que wax naa si quoi am na détails yoo xam ne du ma si mën a sori daal xam nga wax naa si li ma wax rek mooy c'est-à-dire man dama am régime alimentaire dama xam mu war a dundee sama médecin moom presque dama lii ak lii nga war a lekk waroo lekk lii waroo lekk lekk les conditions yi ñu nekkee nii ak Covid bi kaso yi dañ ko tëj kaso yi ni ñu ko tëjee loolu dafa tax benn lekk du dugg benn lekk du génn maanaam kaso même visite amul alors je suis obligé ma lekku kaso bi te loolu méngoowul ak man sama régime léegi loolu nag moom mu yóbbee nag ma commencé woon nag di am ay malaise ci kaso bi te bi ma dalee wax dëgg yàlla bi ma ko waxee sama jabar wax sama avocat taxaw nañ ci ba nga xamante ni ñoom Antoine waa nitu dëgg fale taxaw nañ ci ba alhamdulilah dañ ma yóbbu avion spécial loolu en fait xam nga man jullit laa quoi te bugguma wax lu mu wóor li ma xam daal mooy bi coow li bare ba ma affaire yi commencé sonal dëggantaan ba ñoom ñu jaaxle coow li bare yóbbu nañu pavillon spécial ba ma dañee pavillon spécial dañ ma doon toppatoo comme buur dañ ma toppatoo bu baax tey loolu bokk na ci li ma may ma mën taxaw nii tey di xaw di wax ay perfusion tout le temps yu bare bari yoo xam vraiment dañ ma doon toppatoo xam nga chaque mois ñu def prélèvement de sang di ma toppatoo dañ ma doon toppatoo quoi wax dëgg yàlla sama médecin traitant dañ ko bàyyi mu dugg ci biir pavillon spécial ñëw di ma toppatoo. Voilà benn question Karim ginnaaw bi ñu leen nuyoo ba noppi. jot nañoo gisante ak ñi nga xamante ne ñooy sa famille moment bi nga xam ne yaa ngi nekkoon en détention. am benn question boo xamante ni soulevé nañ ko. mu ne Karim plusieurs fois ay nit ñëw nañ di tenter pour jënd Karim. mais à chaque fois muy repousser li ni nag donc bu nekkee ci condition yi moom moo ko teg boppam est-ce que mën nga indi ay leeral ci question. mon frère xam nga man li ma mën a wax si loolu c'est très simple c'est-à-dire loolu comme ni ma ko waxee Sénégalais yi yëg nañ ko mais bëgguma tamit xam nga. mais ni genre ay vanté wu yooyu ay xam nga dañ ma jox xaay yooyu c'est-à-dire man ça me met mal à l'aise quoi ça me met mal à l'aise may wax si yooyu quoi xam nga li ma mën a wax rek c'est très simple mooy bi ma feebaree nekk ci tëdd principal ay kilifa ñëw nañ fa pour jàppale ma ci feebar bi seen image ak ni ñuy doxalee Sénégal ak seen koppar dalul sama xel moo tax jëluma ko Sénégalais yi nga xam ne yi ngay dégg diaspora bi nii ay Madi Trois Pommes ak ay ñoom Mbaye Dramé ak ñii ay nitu valeur ñoom Antoine Trubin ak ñii nii ñoom ñoo créé ay compte litchi Sénégalais ñoo def juróom dërëm ñaar dërëm jël ma yóbbu ma Allemagne faji ma ñoo ma faj ñoo ma faj donc loolu la quoi bëgguma woon laal xaalis politique parce que politiciens yi doyuñu ma seen dara doyu comme politique bu Sénégal yi nga xam ñoo nekk ci pouvoir bi ak ñi nga xam yàgg nañ ci nekk ak ñi nga xam jot nañ màcc tàngalu buur doyuñu ma